mbokk jullit yi ba ñu feddilee ne borom bi subhanahu wa taala moo yeyoo ñu sant ko ndaxte moo sàkk mbindeef yi ba mu leen sàkkee tànn na ay yonent yónni leen ca ñoom ngir ñu jubal leen mu tànn ay téere wàccee ko ci ñoom ngir ñu attewoo ca loola ñuy feddli ne kon ki jëf-jëf jooju moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko nguuram gi nag bokk ko kenn ñuy feddliwaat suñu ngëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko yebal ci ñun ngir mu rëddal ñu yoonu njub ngir mu leeralal ñu nammelu borom bi subhanahu wa taala ci ñun kooku nga xam ne moo ñu wax ne képp koo xam ne ay atam gudd na mu jublu woon ci sahabatul kiram mu ne da nga gis wuute bu yaatu lool ci jullit yi wuute bu yaatu lool ak woroo mu ne waaye jamono jooju su ngeen ko fekkee na ngeen mooy ci suma sunna ak doxalinu ñama wuutu woon te rafetal li sahabatul kiram ridwanullahi alayhim mu ne sunna boobu ak doxalinu ñooñu na ngeen ci ngoy ba matt ko ci seeni dëgëj kenn nag bum leen ci génnee mbokk jullit yi ñun ñépp nañu bokk xoolaat seetluwaat saytuwaat dund bii nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono ji ñu toll ca la nga xam ne loolu la ñuy tuddee diine loolu ñuy tuddee diine te ñu jublu ci taxawaayu jullit yi dinañ ci nemmeeku bokkaale bu fés njabar bu fés bidaa bu matale képp koo xam ne mu ngi seet société bi te borom bi subhanahu wa taala baaxee ko lu mu tuuti tuuti ci leerug diine ci jàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeralu qur'anul karim nga seet doxalinu jullit yi da nga gis bokkaale bu bir da nga gis njabar gu wesaaroo da nga gis bidaa bu sampu bokk na ca la ñuy won bokkaale yooya mooy boo seetee sax da nga dal di gis ay xërëm ak i xàmb ak i xaaw ak i tuur yooyu yëpp da nga koy dal di gis ñu koy jëfandikoo ci société bi da ngay dal di gis ñuy màggal ay bàmmeel di ko wër di ca sukk di ca barkeelu di ko def itam ci ay garab nga gis ñoo xam ne ñu ngi takk ay gàllaaj ca baat yaag ca pëdëx yaag ca ndigg baag ca tikk jara yaag lépp nga gis mu ngi fees dell ak ay gàllaaj da nga gis itam koo waxal buy gëñ dana gëñ ci leneen lu dul yàlla da nga gis kii atte itam buy atte day atte leneen lu dul sharia kon société bu mel noonu mbir yu mel noonu nekk ca képp koo xam ne am nag yëg-yëg war naa yëg ne war naa soppi ab taxawaay war naa yëg ne war naa soppi ak demuwaay war naa yëg ne war naa saytuwaat alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu xamaat ana yoon wa ci loolu nag ñuy yëg ci lu bir ci quranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokkaale moo gën a màgg bépp bàkkaar bu doomu aadama di def ci kaw suuf bokkaale moo ko gën a màgg bokkaale boobu la yàlla gën a bañ bokkaale boobu mooy alak doomu aadama bokkaale boobu mooy neenal ay jëfam donte yiw la woon bokkaale boobu moo koy neenal borom bi subhanahu wa taala dal di ñu ko leeralal joxoñal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déey naa la ni ma déeyee woon ñi la jiitu woon ku nekk ci ñoom ma ne ko boo bokkaalee rek sa jëf day dal di màbb te kon bés penc da ngay bokk ca ñay ñàkk yeyoo ak mbugal
kon bokkaale su fekkee taxawaay boobu la ne donte da ngay julli di woor di saraxe boo bokkaalee jëf jooju yépp dal di neen nit ki dem dajeeg borom bi subhanahu wa taala fekk àndul ak yiw kon loolu boo ko nemmee ko ci société war ngaa seetaat sa bopp ak say ñoñ moom borom bi subhanahu wa taala mu ne man nii day duma jéggal mukk bokkaale be dee ja kooku moom duma ko jéggal leneen loo indi nag lu dul loola borom bi subhanahu wa taala mu ne mun naa sukkandiku ci sama yërmande jéggal la bàkkaar lu mu bari bari te bokkaale nekku ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na borom bi subhanahu wa taala ne na mun naa laa jox lu toll noonu ci yiw te xam nga yiw bi dañ koy ful fukki yoon mu dal di ëpp bàkkaar ba waaja dal di texe bàkkaar lu mu néew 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 fekkee ne ka ko indi daa indi ashirku billah borom bi subhanahu wa taala mu ne kooku moom dootul bokk te ñay texe ndaxte duma ko xool bëtu yërmande kon yal nañu borom bi subhanahu wa taala musal bokkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na sahabatul kiram mu ne ñëw leen ma wax leen bàkkaar yi gën a màgg mu ne loolu mooy bokkaale mooy dëngee waajur mooy wax fen mbaa seede ko la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee mooy al israku billah kon la muy wone moo ca gën a màgg borom bi subhanahu wa taala gën koo bañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaay leen ma waxal leen bàkkaar yi alak doomu aadama ku ko yóbbu bés penc bokk ca ñaay torox di alku la mu ubbee bàkkaar yooyu nga xam ne dañuy alakaate mooy al israku billah mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala bokkaale nag li ciy musal borom bi li ciy musal jaam bi mooy mu jàng téereeg borom bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu dal di sellal amaan na day kooku dina mucc ci li nga xam ne mooy bokkaale amma li nga xam ne mooy njabar ci suñu société kon loolu moom boo xoolee rek wàllu gu nekk dañ koy dal di gis lay wone njabar bi ni mu fesee mooy njabarkat yi ni ñuy manifesté woo boo dégloo rajo dégg leen boo xoolee télévision gis leen boo jàngee journal gis leen bal boo jëlee sa portable sax ñu nga gis seeni mbir wala nga gis seeni dugg ak seeni génn ñoom ñëpp moo xam rajo ya la télévision yi journaux yi ñoom ñëpp bokk nañu ngir dal di wesaare ak njabar ngir dal di ko xacc mu gën a jege ñi nga xam ne ñu ngi dund ci société bi xanaa ñooñu yëguñu ne loolu ñuy def mooy asaayu fil ardi fasada mooy wesaare yàqute ci kaw suuf ndaxte laa yuflihu saaxiru haysu ata borom bi subhanahu wa taala mu ne njabar du texe mukk fu mu mun a jóge nu mu mun a mel lu mu mun a sàkketu borom bi subhanahu wa taala mu ne du texe te ku jëm ci moom itam doo texe kon mbir mu mel noonu ku koy wesaare ci société kon kooku day war naa ragal yàlla dal di dellu siwaat xanaa ñoom dégguñu waxu borom bi subhanahu wa taala ki mu wax ne am na doomu aadama yoo xam ne ñu ngi taxaw ay taxawaay yoo xam ne soo leen waxee ne bul yàq ci kaw suuf ñu ne la man damay defar njabarkat boobu jàpp na ne fenam yooyu jàpp na ne defar la teqale boobu muy teqale diggante ay nit jàpp na ne defar la sarax yooyu muy digle te mu nekk al bidaa mu nekk zulm mu nekk shirk mu nekk kufr moom jàpp na ne day dal di defar ndaxte sarax yooyu ñuy digle lan la bidaa la bokkaale la tooñ la kéeféer la képp ku ko gëm rek am na ndaan boo xam ne day ñëw ci moom la gën a néew ca ndaan ba mooy da nga julli ñeen fukki fan borom bi subhanahu wa taala mu ne aw ma ci soxla ndaxte zahabta ila sahara aw istama'ta ilayhim ñeen fukki fan nit ki di julli ay julli ñaata julli la julli ci biir ñeen fukki fan yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala mu ne duma ci nangu dara ndaxte yaa ngi dem ci njabarkat yi yaa ngi déglu njabarkat yi loolu nag mooy kañ ba nga dégloo njabarkat bi mu wax ba pare nga ne ko waxoo dëgg lañ lay def sanction boobu amma bam la digalee sarax nag nga ne ko wax nga dëgg nga génnee ko mu wax la nga ne yow dëgg gis nga ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kafara ma unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku day moom weddina la ñu wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam weddina ndaxte borom bi subhanahu wa taala def laa ko ne ta'allumu sihri kufrun jàng njabar rek kéeféer la
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu man ataa kaahinan wa saddaqahu fi ma yaqul faqad kafara ma unzila ala muhammadin idan hada kafara mu ne képp koo xam ne dem na ci njabarkat mu waxal la nga ne ko wax nga dëgg lam la digal nga def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alquran moom weddi nga ko kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel bu baax a baax te ñu dal di ci mucc ci jamono doon na lu jafe lool kon borom bi subhanahu wa taala mu ne yàqkat ñooñu ak ña leen di jàppale boo leen ne bu leen yàq ñu ne déedéet ñun kay yàquñu innama nahnu muslihun ñu ne ñun dañuy defar de dañuy dimbale nit ñi ci seen wërsëg yi dañuy dimbale nit ñi ci seen sëy yi dañuy dimbale nit ñi ci seen tukki yi wallahi kadabu fen nañu de ku munalul boppam nooy munalee keneen laa yaalamuuna alxayb kenn xamut lu faddu laa yaalamu alxayba man fi samawati wal ardi illa allah ñi dëkkee asamaan ak ñi dëkkee suuf kenn xamul ëllëg illa allah kon njabarkat boobu wax la ëllëg nga gëm ko kon kafarta hadihi al aya kon weddi nga aaya boobu kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel bu baax borom bi nag dal di feddli mu ne xamu leen ala innahum hum al mufsidun innahum hum al mufsidun ñiy saytu lan nañu arab gis nañu doole waxu borom bi subhanahu wa taala ndaxte da koo dëgëral innahum ñoom ñii hum ñoom dong nag al mufsidun ñoo yàqkat yi kon keneen loo yàq ci kaw suuf àggagoo ci seen yàq ñoom kon loolu nit ki da ciy war a bàyyi xel saytu ci moom ci boppam dal di saytu ak njabootam bu dee waxu borom bi subhanahu wa taala ci lii nga xam ne mooy bonu shirk dinañ gis ne borom bi jàng bi sax la xaraamal moom ñu gis borom bi subhanahu wa taala dañu wax ne wa ma kafara suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimaani min ahdin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur loolu rek doy na ba nga xamee ne al yahud laanatullahi alayhim ba ñu dundee njabar di ko wesaare léegi nag noppaleku nañu hunaka man hum axbas min al yahud léegi gis na ñoo xam ne ñoo gën a bon juif gën leen a féete gannaaw alladina yurawwijuna sihra ñi nga xam ne léegi dañuy manifesté wu ci njabar ñooñu ñoo askanaloon njabar Suleymaan alayhi salaam borom bi waxul ne Suleymaan njabarul de daa wax ne Suleymaan du yéefër kon nag kay jàng njabar di ko jàngale ak ñaay dem ca ñoom di leen gëm fii hukmil kafara ñoom ñu ngi ci atte kéefir des nag dina leen génnee ci milla wala du leen génnee ci milla waaye hum fii hukmil kufr ñoom ñu ngi ci atte kéefir fekkoon ne nag islam mooy atte saaxir moom darbu sayfi ala unuqi laa yuqbalu tawbatu li annahu laa yumanu min sidqi fekkoon ne islam ay atte moom njabarkat moom bu wéree ne njabarkat rendi rek ku murtat sax bu nee tuub naa ñu ne ko waaw waaye njabarkat moom kullu saahirin kazzab ndaxte kenn du wóolu waxam fenkat la bu ñu noon day tuub ñu ne ko saahir duñ ko nangu loolu rey rek kon bu ñu demee ba sihru tollu nii kon dañuy seet société bi la ñuy tuddee diine dañ ko war a seetaat bu baax a baax kon borom bi subhanahu wa taala mu ne seytaane yooyu day ñoom ñoo génn topp ndaxte ñooy jàngale njabar te nag fitna boobu duñu jàngal kenn nag lu dul ñu ne ko ñun dañu yónni ngir ñu nattu ñi gëmul fala takfur bul weddi de bi maana laa tata'allam sihra fa takfura billah bul jàng njaber nga weddi borom bi waaye gaa yi insisté ne ñun day dañuy jàng fa ta'allamu wa kafaru ñu dal di jàng nag dal di weddi borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi junjal ñu ci mbonu njabar rek mu ne no loolu ñuy jàng nag amul njariñ amul benn njariñ ndaxte lu tax wa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji mu ne bokk na ca la ñuy jàng nu ñuy def ba teqale ñaar ñuy sëy xam nga ni loolu jàmm nekku ci saaxir mal'uun njabarkat moom fu mu ne dañ koo rëbb ndaxte njabarkat buggul jàmm njabarkat buggul déggoo njabarkat buggul wér njabarkat buggul ku am wërsëg njabarkat ku mu bëgg rek mooy ki dal di taxaw dal di jaaxle feebar na wala xuloo na wala xeex na
wala tëj nañu ko wala jàpp na ne day torox kon nag njabar ak ki koy def ak kii jëm ci moom ñépp dañu torox fecckat beeg li muy yées yépp moo tax ne njabarkat ndaxte fecckat moom li mu bëgg mooy jàmm li mu bëgg mooy wér li mu bëgg mooy déggoo li mu bëgg mooy alal buy jub dëkk sax loolu lay dal di ñaan yàlla naa fi fekk jàmm yàlla naa fi fekk déggoo yàlla bu ma fi fekk xeex yàlla bu ma fekk xiiroo yàlla bu ma fekk ŋaayoo yàlla bu ma fekk ku feebar ndaxte kum fa fekk rek moom mbiram du sotti kon xoolal fecckat bii ni muy baree caaxaan ak ni muy yéesee ak ni mu gënee njabarkat bii ak ñaay dem ca njabar ibadallah istaghfirullaha ta'awwadu billahi min ash-sihri was-sahara inna allaha ghafurur rahim mbokk jullit yi ñi nga xamee ne alquranul karim leeral na mbonuk njabar ak ka nga xam ne mu ngi jëm ca ñoom noonu itam la ko sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee ngir moytulooñu lii nga xam ne mooy njabar ngir buñ ca dem buñ ko gëm buñ ko jàng ndaxte fitna la te day yàq diggante nit ki ak boromam day yàq diggante nit ki ak dëkkandoom bal day yàq diggante nit ki sax ak waajuram mbaa soxnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alak boromam juróom-ñaari ñaawteef yi nga xam ne day jur bàkkaar buy alak boromam mu dal di tàmbale ci bokkaale mu teg ci njabar teg ci rey bakkan xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu dugal njabar diggante bokkaale ak rey bakkan ci tooñ bokkaale rey bakkan ci tooñ bokkaale borom bi subhanahu wa taala wax na ne ku ko deewaale du ko jéggal rey bakkan mu ne képp koo xam ne faat na bakkan buy jullit te moom moo ko tey borom bi mere na ko dina ko dugal safara ci diggante boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ak seer muy lii nga xam ne mooy njabar kon foofu la ñuy gisee ak mbonam ndaxte ya niroo ñoom la ñuy lënkale ñaay déggoo ñoo mën a ànd kon bàkkaar yu rëy yooyu ba nga xamee ne bokkaale njabar daa déggoog bokkaale daa déggoog faat bakkan ndaxte mucc na njabarkat bu bokkaalewul mucc na kuy dem ci njabar te du bokkaale mucc na njabarkat bu jéemu la faat wala bu dimbalewul kuy faat gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne uutiya jawaami il kalim mu dal di lënkale anam yooyu kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel jafe-jafe boobu fu ñu toll da ngay gis ne mbir yu doy waar a ci ne te borom xel mu ne nag war naa xam ne taxawaay boobu nu mu war a mel ibadallah wa amma al bida fi hada al mujtama fa min mazahiriha intisharu al firaq al mukhtalifa fi al manhaj wal aqida wa kasratu al hafalat wal a'yad al mansuba ila ad din wala yakadu yamutu shakhsun illa wa lahu yawm dhikra imma yawm thalith aw yawm sabi aw yawm al-arba'in aw fi nafs al-yawm alladhi mata fi as-sanati al-muqbila inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa ihdathu al-ibadat ghayr al-ma'rufa inda salaf salih wa yakfina qawlu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qubh al-bid'a wa khuturatiha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd وقوله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد من رد أعماله يوم القيامة كان من الخاسرين والعياذ بالله mbokk jullit yi bu dee li jëm ci bidaa boo seetee suñu société da nga gis lu bari loo xam ne da koy wone bokk na ca la koy wone wuuteeg jullit yi kuréel yi ñu am dal di wuute مع أن الإله واحد والقدوة مصطفى صلى الله عليه وسلم واحد والكتاب الذي نحتكم إليه واحد هو القرآن واسم الدين واحد هو الإسلام إذا ما سبب الاختلاف؟ الإحداث في البدع لولو day wone ay bida wuute bi ñu wuute
wuute ci programme wuute ci pas-pas te ki ñuy jaamu kenn la mooy yàlla kim ñu royloo kenn la mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam téere bi mu wax nañ ci atte woo benn la muy alquranul karim melo bi mu ñu jox ñun ñëpp nañ ko askanalee suñu bopp benn la muy al islam kon nag fa limaza al ixtilaf lan moo tax ñu wuute mooy bida am na koo xam ne la mu yore tibbeewu ko ci quranul karim keneen jël leneen keneen jël leneen keneen jël leneen muy ay kuréel kii fas lii kii fas lale kii mel nii kii mel na le kii woote jëm fii kii woote jëm fale dara defu ko nag illa al bida sos ci diine dong gént naa xelaat naa yaakaar naa man naa ne faqat loolu moo ko indi loolu nag ma anzalallahu biha min sultan ba yooyu baree borom bi subhanahu wa taala mu ne yéen ay responsable waaye borom bi subhanahu wa taala moom diglewul andu ca in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan du dara ay tur rek yi fi maam yi def wala maamu maam rek ñu ñëw jaar ci borom bi subhanahu wa taala mu ne mosuma ci wàccee lay mu ngi mel ni musriku makka laata uzza manaata thalithata al ukhra asma turu kese la woon yu ñu fekke woon seen maam wa kadhalika hadhihi al firaq allati nantami ilayha kon kuréel yu wuute yi nga xam ne ñu ngi ci jëmit sabab bi yëpp daal mooy sababul bida ci loolu moo ñuy won ne léeg-léeg itam nga gis ci suñu société wuute boobu ñu wuute amaan na sax ku dee rek léegi am nga bés ndaje yu bëri feet yu bëri ku dee rek am nga bés ku dee imma bésub ñetteel ba wala bésub juróom-ñaareel ba wala bésub ñeen fukkeel ba wala bu at mi dellu si waatee lii yëpp in hiya illa asma ñun rek ñoo ko mais laysa min ad-din shay laysa min ad-din shay ku faatu moom nañ ko ñaanal rek allahumma aghfir lahu warhamhu wa sabbit mantiqahu inda al-mas'ala boo defee yiw dal di ko ñaanal allahumma aghfir lahu warhamhu jeex na kon yooyu yëpp lan moo ko indi mooy albida coono yooyu yëpp nga xam ne gis nañu ko wala sos ay jaamu yàlla yoo xam ne salafu saalih xamuñu ko woon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon sahabatul kiram xamu ko woon fuñ ko jëlee ihdas fi din bonuk bidaa yeesug bidaa jafe-jafe bidaa doy na rek ci waxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne diine ji ku ci yokk lu ci bokkul bés penc ci ñu delloo la ko nu ñuy xamee bokku ci keroog ba borom bi subhanahu wa taala waxee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina la ca bokkuloon boo ko ci buggee boole mooy bid'a lépp lu ci bokkuloon keroog ba borom bi addoo boo ko buggee wax ne diine la loolu mooy bid'a loolu moo tax imaamu malikin rahmatullahi alayhi mu ne lu ci bokkuloon keroog manta nekk tey diine ndaxte yàlla lu leer la wax matal naa mottali naa bég na matal naa mottali naa gërëm naa xanaa kon borom bi daa waxoon ne mat na te matul xanaa daa waxoon ne mottali na ko waaye am na lu des xanaa da koo gërëmoon fekk matul kon ñett yi boo ko dajee rek na nga yem ca la nekkoon keroog diine noof laay dal di am beneen waxin bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jëf-jëf te ndigal bi bàyyeekoowul ci moom mu ne bés bee ci ñu delloo la ko ndaxte moom lañ la royloo kon loolu doy na jafe-jafe taxaw fii di sonn di góorgóorlu ba dajeeg borom bi bés penc ñu ñot di sa dossier borom bi ne la awma ci soxla kooku fitna la kooku musiba la yal nañu ko borom bi subhanahu wa taala musal yal nañu teg ci yoonu njub allahumma aghfir lana warhamna allahumma akrimna wala tuhinna اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا غنيا إلا بارك له في غناه برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله استغفروا الله تبارك وتعالى وصلوا على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم